Yeah. Ah, c'est délégation. Fais-le. Ça va être le temps. Ousmane. Ah. Allez, Baba, comment est-ce que tu as dit? Tu as dit nank nank la santé tepp tepp bu ya xam dafa nank reen baangi ni bour bu jeen baangi ni dafa nank ni ñoo ñoo lañ lay téw ci bi mo gis giwel bu mag ba dama la giwel bu mag nak moy ñoo jël bal ba ci xara ya ñu daan ko mu daan ebutu gis ay giwel dama na ay fo la nek attention reen baangi ni ñoo na bour bu jeen baangi garmi baangi ni gor baangi ni ki moy la reen dama na mo bëgg la reen mo ci tok